أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi dikkaane ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo te mbokk yu bare bari dañu ko faral di laaj muy secret bayra wadud tey ñu indi leen benn yoon boo xam ne yoon wu gàtt la te efficace lool képp koo xam ne yàlla dafa dogal bayra rek di sa yitte boo ko defee moom di nga ko am ci lu gaaw waaye nag maa ngi lay conseillé bala nga koy def na nga fexe ba am kaaraange bu baax doog di ko def. bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gën ci page bi boo abonné kun nga abonné te sam vidéo bi partage ko mu gën a yaatu. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci nombre Gambie bi muy 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi di mos xam ñu ngi leen xam ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi làmboo na ko. garab gi di mos xam dafay yokk kàttanu góor bu baax a baax a baax. garab gi di mos xam dafay dundal walax njaan. garab gi di mos xam dafay yokk maniyu. garab la goo xam ne li mu làmboo ci ay njariñ bari ñu lool képp ku si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi ne indil tey muy secret wadud bi képp koo xam ne lii di bayra kese day sa yitte fexeel ba teewlu secret bi ta nga defe ko ni ñu koy waxe incha allah bu dee bayra mooy sa yitte di nga ko am bu baax a baax a baax. fexeel ba bindulu yaa wadudu nga bindulu ko 1840 yaa wadudu fexeel ba bindulu ko 1840 bariwut 1840 nag dafay lim bu doy waar. baatu Muhammad 92 la boo ko multiplier 4 mi ngi lay jox 368 boo ko multiplier par 4 mi ngi lay jox 1840 waaye nag jëmmi secret bii dafay secret bu doy waar képp koo xam ne bind nga ko saafara nii fexe ba wut tuuti suufu marché tuuti suufu juma wut tuuti karawu góor tuuti karawu jigéen nga def ko ci wut parfum bu neex def ci fexe ba di ko laal kenn mënu laati am bayre incha allah kon xam naa secret bi nañ amoon yéene partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu